yéen murit di weddi ni Serigne Touba waxul ni kaaba gi moo jóge Touba dem Màkk ne ngeen loolu dañ ko cee yokk am na murit yi wax loolu am na murit yi ne namu ci kaaba gi Touba la jëm maanaam dëkku Touba Bawol waaw danañ Serigne bi lu mu ci namm mooy garab ba ca aljanna la jëm Serigne Sam Mbaye nag weddi na leen yéen ñëpp nee na yéen ñëpp li ngeen wax amul lu Serigne bi wax ni kaaba gi daa jóge Màkk ñëw Touba nee na kaaba gi dëggantaan moo jóge nee na yéen murit yooyu yëpp di weddi li ngeen di wax xamoo leen ci dara te Serigne Sam Mbaye mooy seen Buxaari mooy seen borom xam-xam bi ngeen nekk ku ko gën a xam Serigne bi amul voilà. kenn ci ñoom du ko wedd. ba mu ko bindee la am baytullahi alxaram malaayika yi ñoo koy yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci biir ba indi Touba indi ko Touba ma siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaaba gi dégg nañ. nee na kaaba gi dëgg la malaaka yi ñoo ko yëkkati malaaka yi ñoo ko yëkkati ñoo ko yëkkati jëlee ko Touba jëlee ko Makka indi ko Touba nee na ma wóor ko ziyaara yonente bi kon sëñ Sam Mbaye dëggal na waxam dëggal na ni kaaba gi dëgg la tuxu na jóge na Makka dem Touba te loolu amul lenn mooy mun a am sëriñ bi jinne moo ko dee muy seytaane moo ko dee wala dafa gént gis kaaba gi toxu ñëw mu yeewu nettali jàpp di dëggantaan la nekk wala ñoom ñoo sosal sëriñ bi ñett yi moo mun a am imma sëriñ bi jinne ko dee wala imma dafa nekk di ci gént gis kaaba gi jóge Màkka ñëw wër ko wala imma sëriñ bi bind ko dañ ko sosal ñett yi mënoo leen génn ci benn mënoo leen génn ci benn ci ñett yi wax ji luy wane ni warul dañ koy teg ci texte teg ko ci xel teg ko ci réalité wax bu mu leen kaaba gi toxu na jógee Màkka ñëw Touba buñ koy tontu ci texte tontu ko ci xel tontu ko ci réalité bu dee ci texte yàlla nee na inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin lii di kaaba gi muy Màkka laa ko teg yàlla mu ne fiihi ayatun bayinatun maqaama Ibrahim dañ ko nekk mu nekk lu leer dafa ay preuve leer ay aaya yu leer maqaam Ibrahim fa la nekk très bien ñaareel bi yàlla mu ne fa walli wajhaka chatra al masjid al haram nee na yow Muhammad booy julli yaag say saxaaba na ngeen jublu kaaba fa walli wajhaka chatra al masjid al haram boo leen di jublu na ngeen jublu kaaba comme texte yi yëpp wala na ni kaaba gi day nekk di sax ndax nit ñi mënuñoo julli te jubluwuñu kaaba te yàlla mënul wax jublu leen kaaba ba noppi jëlee kaaba gi foofu bàyyi nit ñi di jublu foo xam ne dara newu fa wallahi loolu ci côté texte la ci côté xel te malaaka duñu mooy ndigalu yàlla laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun wallahi amul benn ci ay jamono fu ñu toogee ne kaaba gi kat gisuñu ko te Màkka boobu ba léegi jamono Sëñ Tuubaa Màkka amoon na imaam yoo xam ne dañ daan ñëw ci kaaba gi jàkkaarloo kaaba gi jiite loolu bu amoon ab coow bu rëy mooy am Màkka dañ koy bind comme Sëñ Tuubaa waa Màkka dañ koy décorer dañuy ñëw ziar si ko décorer ko yóbbu ko Màkka de ko kaay jiite ñu kaay nekk suñu borom xam-xam waaye waa Màkka xamuñu ko sax boo demee Màkka rek Ahmadou Bamba kenn xamu ko léeg laaj naan la kan la kookal la nu mu tudd kenn xamu ko. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.